Amis et fidèles téléspectateurs yéen ñi baaxoo di ñu suivre sur la première télévision numérique digitale du Baol BMP TV ñu amati mbégte ak kontante toog ak yéen fii seen émission sama mbër comme ni ñu ko baaxoo defee takkusaan bu nekk tey boo gisee ci image yi ma dalaat champion borom 6 combats 4 victoire ñaari défaite kon kooku palmarès bu am solo la kon damay ànd ak sama caméraman ak sama réalisateur ñu daal di ko dalal fas yéene dugg ak moom ci biir waxtaan bi champion ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay bismillah ginnaaw suma sant yàlla jullit yonent di sant sama ñaari waajur bu baax xam nga di sant tamit sama gaay yi teew nii di la nuyu bu baax di nuyu sama gaay yëpp mooy loolu waaw. balaa ñuy sori nga jóge ci victoire ñu lay wax félicitation yaak Bébé Walf préparation bi ak combat bi naka nga ko dundee. waaw merci beaucoup di la jaajëfalaat bu baax rek xam nga waajtaay bi moom waaj nañ ko comme ni ñu doon waaj yeneen combat yi rek xam nga métti na trop mais tamit xam nga mooy loolu ku yàgg si teen baag fekk la ba xam nga mooy loolu noonu la demee. boo ñu doon dikkaatal ci combat bi dëgg-dëgg combat bi dund bi au fond de toi combat bi lépp boo ñu doon dellu si waatal naka ñu ko mën a tënkale. waa di waxaat di jaajëfalaat gars yi rek ndax combat bi moom waajtaay yeeg préparation yi métti na trop xam nga métti na trop mais xam nga tamit mooy loolu ñu doon ay jàmbaar gérer ko ànd ak gars yi ci lépp waaw. yow fajar dem entraînement dellusiwaat musculation reposé wu ndax gars yi jàpp nañ ci comme il le faut parce que combat bi dafa métti. waaw gars yi moom xam nga chaque jour li may wax rek saa yu ma xewlee ñu taxawuma comme noonu barki alxuraan gars yi aw ma seen fay dañ ciy jàpp nice da ngay jóge géej ñëw boo yeewoo fekk gars yi woo la xam nga lépp met ndekki li met añ beeg lépp ak li nga war a fay saal bi xam nga ak reer bi ngay waajal contact waaw métti na trop mais gars yi jàpp nañ si bu baax gunge ma ànd ci samay mbokk ak ñëpp mooy loolu. damay def ak yow parité loolu gars yi naan parité bu ma jógee ci victoire damay ñëw ci défaite muy sa combat bi nga xamante ni yow ak Koña bu Sambaay la balaa may laal benn combat bi combat boobu dëgg naka nga ko dundee après. combat boobu xam nga waaj nan ko comme ni ñu doon waajee combat yëpp mais xam nga tamit bésu ñàkk bu ñëwee tamit xam nga li ñuy wax rek mënoo si dara bu yàlla ne tey doo am ak soo ñëwee chaque jour li may gën a neex si loolu da ngay ñëw meer ne la kii da ngaa wuuti woon mu wuuti yéen ñaar yëpp yàlla moo leen sàkk xam nga comme yàlla may na ko nag xaañ la da ngay sant yàlla ay doomu jaamu nga doon daan mooy loolu métti na trop ndax defet moom neexul si kenn xam nga mooy loolu. mais combat boobu bu ñu seetloo est-ce que demoo ci fougue de jeunesse ak naagu ba mu ëpp tamit aussi. non demewut noonu sax xam nga bëri bi moom gars nekk na ci dëkk bi gars yi kun ko jox mu deloo ko te man moom xam nga gënu góor si Baye Fall amuma lu may tiit wala lu may ragal barki alxuraan arbitre bu sifflé ak noo mën toll damay dox sa kaw waaw boo gisee loolu mu demee noonu arbitre sifflé na man naaw ci kawam mayu ma ko fu mu yegg ak nagam xam nga rek mooy loolu boo du tiit doo ragal moom xam nga am na loo xam ne lu bëri day baax si yow pour mu yeel ndax ëllëg mooy loolu. sa combat yàq xajam mu nekk sa première victoire muy takkusaan gi nga jëkk a féetee ndam boobu naka nga ko dundee ak lan la def ci yow aussi. waaw xam nga di ci kontaan rek parce que première combat nga génn sa dëkk ñu ne diw mooy bëri ji xam nga dem yàlla suturaal loolu da nga ciy sant yàlla bu baax rek di xam ne yàlla moo la may te moo la mënoon xañ di ko santaat bu baax waaw ndax combat bu waaj nañ ko ni ñu ko war a waajee da ciy coono yaa ma gën a xam lépp ñu gérer ko yàlla suturaal nu si. mobilisation bi par rapport ak début bi fougue bi ndax sentir nga ne maanaam relâchement am na ci côté supporters yi wala ñu ngi ci la ñu nekkoon ba léegi aussi. non supporters yi moom ba léegi ñooy si lu ñu nekkoon ndax booy yi moom xam nga ñoom xool nu sa am ak sa ñàkk soo amee ñu ànd ak yow soo ñàkkee ñu ànd ak yow mooy loolu di leen sant bu baax tamit ndax bu leen neexoon xam nga ñu ne tamit mbër mooy loolu mais soo amee ñu ànd ak yow soo ñàkkee ñu ànd ak yow mais lu ci bëri dañoo yee biñ jógee suñu defet mooy loolu victoire boobu nag xam nga kontaan si bu baax comme mooy loolu billaahi. bu ñu dellusiwaatee ci sa beneen victoire muy sa diggante yow ak ki nga xamante ni mooy Coly Faye bu Ngangu Nay mu nekkoon moom tamit teneur fii ci diwaanu Bawol victoire boobu tamit maanaam lan lan def ci yéen ak naka ngeen ko dundee au fond de vous parce que tamit victoire bu am solo la ndax nga nekk ak koo xamante ni teneur la ñu jox la ko nga tenir ko en échec mu nekk sa deuxième victoire aussi. waaw comme noonu rek boobu ñu ngi ciy santaat yàlla bu baax xam nga tamit waaj nañ ko comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi mooy loolu yàlla mit dara teewul moo ñu suturaat may ñu ndam ndax daj nañ si ay coono yu méttee métti te combat boobu parce que mën na ne faj mer la woon rek parce que ñaari avance laa lekk damaa bëre ak soog a door boobu laa ñàkk bet set ma bëre waat ak kee yàlla may ma si ndam xam nga di santaat yàlla bu baax mooy loolu. donc ma anticipé foofu laa bëggoon jëm far nga jiitu ma léegi ñu dem sa combat ak soog a door ndaxte ñaari avance li ko mbër di am ci ñaari ndam yëpp yombul est-ce que loolu tamit nekkul loo xamante ni war ngeen koo defaat ab taxaw seetlu yéen bëri.
waaw lu leer ndax am na loo xam ne lu si bëri comme li ma waxoon rek dalay yee parce que bu ñu koy jël mën nañ ne sunu jàmbaarte moo ñu si dugaloon te préparé ñaari mbër ku ne xam nañ dafa métti waaw di entraîner ñaari nit te ku ci nekk mu ngi lay waajal mooy loolu métti na trop parce que da ngay préparé kii di préparé kee si entraînement ak lépp ak lu mu mënti doon yaa ngi bàyyi xel ku ne di waajal mooy loolu yàlla xañ ma benn bi mayo benn bi di ci santaat yàlla bu baax xam nga mooy loolu. yooyu naka nga ko dundee ci sa mentalité préparation physiquement préparé te mystiquement parce que ku wax lamb wax mystique ku wax lamb wax condition physique ak entraînement bu wër. noonu la demee mooy lu ma la wax sànq rek waaj nañ ko bu baax mais métti na trop mais suñu njàmbaarte moo nu fa téye ñu gérer ko xëy bëre ji benn combat bi toogay fan rek la beneen bi mooy loolu mais tamit comme noonu la ko yàlla dogalee rek xëy na daa nekk li gën waaw ñàkk benn bi am benn bi xam nga mooy loolu di santaat suñu borom bu baax mooy loolu. ñu dellu si waat sa combat yow baax yaay combat bu neex combat bu bari woon coow bu bari woon ampleur aussi takkusaan yooyu boo ñu doon dellu si waatal tey mel ni da nga jàkkaarloo ak moom image décréter ñu combat bi noonu ñu koy waxee. non combat bu dund naa ko dund ko xaw a métti parce que booy yi ñoo bokk écrit moom ak Coly Faye ñoo bokk écrit damaa jàpp ne rek mer gembu la moo tax mu ñëw jël avance bi mu yaakaar ne day yombee comme ne ni ma jàppee kooku daan ko dumawuma ko te ku ma xam-xam ne man moom mooy loolu noonu day métti mooy loolu si la ñëwee ma xam ne kii daa mer gembu ramas la jël si mooy loolu ma delloo ko fi ma def ay moromam rek duma ko dumay miti mu daw gën géew ma jàpp ko daan ko mooy loolu. après bi nga dellu si waatee toog sa mentalité combat yooyu noonu nga tegale ko ak série dynamique bi nga nekk lan nga ci jàngat ci sa bopp. waaw di santaat yàlla rek di gën a yokk entraînement yi boobu si laa doon xalaat maanaam instant yi mooy loolu xam nga gën a yokk entraînement yi gën a nekk si li ma gars yi nekk loo yaa ma gën a am jox gars yëpp li ñu war a moom tamit mooy loolu. xam ne kii tey jii combat bi si li ma ko doon xaar sax ñëwul si dama doon xaar arbitre sifflé rek ñu daje mais mooy loolu arbitre daa sifflé li mu doon wax yëpp jëfewu ko mooy loolu ma teg ko lu métti yaa ma gën a am yàlla may ñu ndam si kawam. ñu dellusiwaat sa combat yow ak Bébé Walf su ma jumul moo nekk sa première victoire ci arène nationale mu mel ni dugg nga ci cadre lutte avec frappe arène teewaay bi foofu noonu mu nekk sa première fois ban gis-gis nga am ak ban taxawaay nga jàpp ne Doomu Bawol taxaw nañ ko. waaw di si kontaanaat rek di kontaan si ñëpp amateur yeeg promoteur bi jël xaalisam jox ma ko xam nga dëkk bi bari na ay mbër tamit mu ñëw xool ma rek te amuma si jox ma xaalisam tegal ma lam ma bëri si di ci kontaanaat bu baax rek te xam ne aw ma seen fay mooy loolu xam nga premier combat arène nationale métti na trop rawatina combat bi li mu diire na 6 mois ak li ñu jëkk a doxal avant mu yàqu mooy loolu waajtaay métti woon na trop mais mooy loolu nekk ay jàmbaar rek taxaw dëgër seere ko. mooy loolu métti na trop booy bi doon champion boo xam te ne nag gaa yëpp xamee nañ ko ñëpp bi ma jëlee avance parce que gaa yëpp a wax ba sama tooma gaan dana ma booy bi diisut ma ne ko man góor mënuma aw ma lu may ragal kii ma ko mënul daan damay bàyyi laam barki alxuraan mooy loolu. préparation bi jàpp combat ñu jox la date neex na trop mais am combat mu métti nga war a recommencer waat à zéro ak li nga defoon ci mystique est-ce que financièrement pare woon ngeen foofu aussi. non pare woon nan moom wax dëgg neex yàlla pare woon nan fépp mooy loolu parce que combat bi mu desee mën na ne presque li ci desoon li teewoon mot un mois bëriwul le 5 presque la arrêté liggéey bi topp samay entraînement ak samay contact mooy loolu di préparer fépp mystiquement ak physiquement pare woon nan fépp wax dëgg neex yàlla. ban message ngay lancé supporters yi nga xamante ni mobilisé woon nañ ñëw ak ñi nga xamante ni toog nañu fa ñu toog ñaan aussi. xam nga di leen santaat bu baax rek. di leen wax ne aw ma seen fay xam nga te àdduna moom dañ ne ku la yëg rek moo la sonal ak ki lay woo téléphone di la lijjanti si li nga nekk xam nga di la wax mooy lii demal entraînement affaire yooyu noonu di leen sant bu baax ak booy jóge Réfane fii paas ñëw Ndakaaru waaw loolu tamit sas bu rëy la si yow boo gisee booy tamit day tax lépp loo waajoon nga yokkaat ko gën a teey te xam ne mbooloo mooy topp sa ginnaaw waaw booy kenn amul seen fay waa Passy waa Réfane gii ma dëkk di leen sant bu baax rawatina waa Réfane gii ma dëkk Réfane gépp gis naa seen taxawaay ñaan yeeg lépp boox ndereb xama réew maawo mbaa fay fii ba nguy candige ndewraan boo yëpp dañuy ñaan si combat bi di ma woo di ma ñaanal xam nga loolu yombul ama seen fay barke alxuraan ak mbos gii nii fi ñu toog nii kenn du ñoom sama gaay yi ma fi yaa bi dañ siy son di ma woo di ma neme ko xam nga
mbër combat bi teg ko ci yoon xam nga yaa ma gën a am lu si bëri am na loo xam ne lu ci bëri mënoo ko wax mooy loolu. nga am première victoire arène nationale mbër yi di la bàyyi xel fan nga teg sa bët. waaye instant bi di wax samay morom nañ ñëw rek comme ni ko gars yi di waxee booy saf te neex yi nan ma si jox rek mooy loolu ñun moom ay ndaw lan yaa ma gën a am ñu ngi si lépp lu ñu war a nekk waaw. père Badejon mooy sunu papa xam nañ ñu war a bëreet ak père Ndewaan xam nga ñooy samay kilifa képp ku ñu wax moom la rek ak ñoom galas baayu ku ñu wax ñoom la rek dañuy bëre jeeg moom. mais mbër des fois ñun dañu koy tuumal pour mu sital ñu au moins bu fekkente ne 5 mbër pour promoteur yi lay seetaan mën a xam dëggantaan parce que am na ñoo xamante ni dañuy bëgg a teg combat mais duñu xam fan la ñuy jaar ak yan mbër ñu jàpp ne mooy combat choc boo ñu doon sitaloo ñan nga nu mën a mën a. non xam nga maanaam tey jii su ma amoon lu ma gënal sax du ma tudd mbër parce que gars yi da ngay tudd ñu jàpp ne xam nga yéen may boo si côté boobu noonu mooy loolu. maanaam arène nationale bari na samay morom ñoo xam ne samay naataango leen war na lu mën a bëree ñu mayante xaalis ragalante bi la ñuy bàyyi ak wéeri wéeri bi mooy loolu ay ñoom déranger bu jamagen ñoom Laurent Ndiago ñëpp suñu morom lan bu ñu ñëwee ma ñu chance ñu bëreeg ñoom mooy loolu. loolu moom ñu ngi leen koy ñaan ku ci bëgg rek yaa ma gën a am pare nan pour gars yëpp waaw mooy loolu keneen koo xam te ne nekk pare nga pour Fils de Thiely li may wax rek nekkal ma fi benn mbër damay lam ku ñëw baax na ku ma yàlla boole damay bëreeg yow waaw mooy loolu. kon promoteur yi ñoo ko déggandoo petit di nga jot ci lii Dieye gaaw leen parce que sama champion bi tamit dafa war a yéeg au sommet sa kaddu gu mu ci BMP TV. waa di waxaat gars yi rek mooy loolu ñu ñaax ñu teg ñu loxo xam nga parce que ñun ay doomi dëkk bi lañu bu ñu amee ndam tey kenn du wax fen reefan la ñuy wax reefan gi yëpp gënul reefan ak bawol xam nga mooy loolu. yaa ma gën a am gars yi moom ñu ngi ciy jàpp nice mais mooy loolu nan gën a taxaw di santaat ku ci mel ni Lomfor kooku bi combat bi desee 5 jours la ne ma mbër toogal bul xeeti seere sama lépp barki alxuraan ak yeneen gars yi ñoom Pima xam nga di ma nimeku lu manqué ñu woo ma jox ma xam nga ñoom As Gueye As KTM borom Jurbel maa ngi koy sant bu baax kooku reer la ma doon fayal chaque jour barki alxuraan ñoom maam Saliou xam nga gis naa ñi ciy taxawee quoi yàgg nañ ciy taxaw mais mooy loolu Mbacke Ndour combat bi xaalis bari la ma si may ñoom Modou bu ñagas xam nga gaa yooyu aw ma seen fay Abdou Ganab Bébé Sarr boobu damaa woo ay minuit fekk ma toog nii ay sarax war a génn barke alxuraan mu xëy envoyé ma xaalis bëri si laa xëy jën lépp barke Nabil Moustapha mooy loolu aw ma fayam ak booy yeneen booy waa mafia FC Gon bi koñ ba Medina ñooñu aw ma seen fay barke alxuraan dañ siy jàpp nice billaahi di santaat sama booy yi reefan tamit aw ma seen fay mafia école bi fii waa Mbos ñi ñoom seexin dof booy fay sama gars yi buurin ñii xam nga ñoom Mbanta suñu garant bi maa ngi koy sant bu baax tamit xam nga sama gars yi yëpp mooy loolu Moussa Baye Karim Modou sama gars yi daal mooy loolu aw ma seen fay barki alxuraan mafia bi fii gars yi dañ ciy jàpp nice billaahi lu ne lañ may defal laa la wax lu ne ak Tafa oto mbalit nag sama oto mbalit kooku maa ngi koy sant bu baax a baax a baax parce que saa yu ma dëgërlee rek su droité sama gaale woo ma mbërkaay loolu lu fi manqué jox ma taw ma dem reer wala mu jox ma leneen ak leneen wallaahi mooy loolu. acca gars yi ñoo ko dëggandoo comme ni mu ko waxee rek ku lim juum wala doo métal. waaw waa Colobane nag waa Colobane tamit aw ma seen fay sama booy jagartaay xam nga ñoom Fallou KTM Gora Biib KTM Baye Talla Ibrahima xam nga armée bu newraan di ko ñaanal ndam am na combat ak sama gars yi ñoom Serigne Dourine xam nga gars yooyu yëpp aw ma seen fay. Jugal Ibrahima Fallou Kangam sama mafia boox bi mooy loolu ñoom Fils de BM gars yi dañ cee taxaw nice barki alxuraan gunge ma si lépp mbay doon do Sadio bi ñu nee suba la combat bi maintenant moom moo fanaan le kaw gàlle di ma surveiller entraînement bi fajar moo ma yee fajar teel barki alxuraan dama jógal dem mooy loolu ñoom Sita Mbay xam nga di sant sénégalais yëpp yaa ma gën a mbay wuñu kenn mbay xam nga ñoom Sita Assane sama gars yooyu poti waa gàlle bi. booy aw ma seen fay barki alxuraan ak Thiely sama garant maa ngi koy sant bu baax jàpp na ci combat bi lu bëri billaahi ñoom Aliou Sock xam nga njool waalo gars yi booy ñaa ak njaaytin bu Jurbel ñoo ñorul an ci lépp fajar geeg lépp barki alxuraan dañu may woo ba dig sama gale faag ma xam nga di santaat jibi nag poti lion bu tuubaatul kooku chaque jour mooy droite fajar teg ma si enrem ñu dem solu ma essence defuma dara booleeg ma ñëw mu jox ma lu ma ndegee kooku aw ma fexem barki alxuraan booy Colobane ñoom mooy loolu ñooñ su may wax si ñoom fii ba suba du jeex
barki alxuraan su dul combat sax lu ne la may defal billaahi Aysatu Mboroxe tamit aw ma fayam ñaari pala la may tibal benn bi laay fay benn bi du ma ko fay kooku kenn du moom si mim réew ak Yacine borom restaurant bi waaw chaque jour damay añ bëgg a fay mu ne ma doo fay xam nga kenn du ñoom ak laay sama coiffure laay kenn du moom chaque jour yaa ma gën a am chaque combat du ma fay ten du ma fay dara yaa ma gën a am Ousmane Wane tamit gis naa ni mu taxawee otoom la taal ñëw sol gensam yóbbu nu ñoom Xaadim sama ménageur xam nga mooy loolu ku lim juum daal di sant gaa yëpp képp kuy bëgg Fils de Thiely maa ngi lay bëgg lu bëree bëri mooy loolu aw ma seen fay ñoom ñëpp. gaa yi met na comme ni ñu ko déggee rek ku lim juum wala du nga métal comme ni ñu ko baaxoo def ak yéen takkusaan bu dee seen émission sama mbër tey ñu doxantu woon fii ba diwaanu Refane feet seet si ki nga xamante ni mooy Fils de Thiely muy un grand champion ñu met ko bàyyi xel liste bi dama koy dagg de dama war a monté dinaa la dagg de une minute laa lay non xam nga sama gars yi tamit mooy loolu ñoom Moussa Ndiol Moussa Yaxi kooku da ciy jàpp bu baax a baax Moustapha yéen xam nga bu baax lañ siy jàpp barki alxuraan mooy loolu Abdou Sow gars yooyu xoolal mooy loolu ñoom Ndiol waa Biros Dore ba mooy loolu gars yi daal mooy loolu ama seen fay santaat sama ménagère ndooy bu baax di ko wax mu joxaat ma si combat yi instant yi amatoo gars yi booy ku ñëw baax na ku ñëw ñu bëreeg moom yaa ma gën a am Sekou Diouf sama doom ndey maa ngi koy sant bu baax xëy na nawet bi la nii rek moo tax teewut mais mooy loolu di ko santaat bu baax moom tamit mooy loolu ak njaatin sama ganaat tabaatin jàpp na si combat bu baax a baax jàpp na si biir yi mooy loolu waaw. acca gars yi comme ñoo ko déggandoo plus d'informations veuillez nous contacter sur notre service client mu googu ci suuf bande d'écran bi acca kon jaa ngeen jëf à la prochaine.